xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa opposition bi ci njiitalu Khalifa Sall amati nañ akum ngandam defet au niveau international ci kanamu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Khalifa Sall, Thierno Bocoum, Omar Sarr, Abdoulaye Wilane ak Pape Djibril Fall ginnaaw bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee woon ndogal daal di dissoudre assemblée nationale ba noppi daal di fi programmer et élection législative anticipée si li ni mel juróomi nit ñooñee dañoo waxoon que ne ndogal loolee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëloon ci réewu Sénégal daal di koy jaarale par décret présidentiel que ne ndogal loolee dafa anticonstitutionnel que ne constitution réewu Sénégal mayu ko mu daal di amal li ni mel ba noppi jëloon décret présidentiel boobee daal di koy attaqué ci haute cour de justice bu CEDEAO si li ni mel nag waa CEDEAO dañoo sàkk woon ci juróomi politiciens yooyee ngir ñu daal di leen andil kullu document ci constitution réewu Sénégal biy firndeel que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu daan jël décret présidentiel boobee dafa violé woon constitution bi waaye nag si li ni mel ginnaaw ba ñooñee jëlee documents yi daal di koy jébal waa CEDEAO bañ daal di saytu documents yi waa CEDEAO daal di nañuy jël ndogal daal di xamal juróomi politiciens yooyu nga xam ne Khalifa Sall moom moo leen jiital que ne amul benn document bu ñu leen daal di jox biy firndeel que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba muy dissoudre assemblée nationale ba noppi jàppoon bés bi nga xam ne moom la ñu waroon a amal élection législative anticipée yi ci réewu Sénégal dafa jalgati woon yoon donc ñoom ne décret présidentiel boobee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëloon ci réewu Sénégal décret bu légal la donc kenn mënu ko cee toppee dara. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.